moo ñu tànnal sayyiduna Muhammad def ko muy tànneefam muy jaam bi nga xam ne moom la yàlla jagleel mu war a jàkkaarloo jëmmi suñu borom ji ëllëg waaye mooy jaamam bi nga xam ne moom la yàlla gërëm loo am ramam mooy borom daraja yu kawe ya mooy borom maqaama yu yëkkati ko yi ci bis pénc ba yàlla na julli ak salma nekk ci moom moo ki ñooñam ñi nga xam ne ay way tedd lañ ak saxaabaam yi nga xam ne ay way ràññiku lañ. mbokk yi li ñuy jiital ci sunu kàddu mooy wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. suñu borom moo ne alladina ida asaabathum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. dafa mbokk ci màndarga ak jullit bu musiba dale ci kawam mu ne nun day ci yàlla lañu bàyyi ko moonu moom lu mu teg ci sunu kaw rek dañ koy gërëbloo waaye ci moom it la ñuy dellu. ndax mbokk yi ku ne xam na ne réew mi démb dafa yendoo aw mettit akub coono ñu wax ne juróom-ñeenti nit faatu nañ ci genn bëccëg. xam na yàlla yërëm leen. ay mbooloo yu bari am ci ay gaañu gaañu ña ngi tëdd ca lali hôpital yi. mbokk yi ay milliards yu bari yàqu ci genn bëccëg. naka jekk dama mos di taxaw fii di wax ne nañu moytu fitna tey moytu lépp lu mën a jur fitna dama mos a taxaw di ko wax naka jekk loolu ku ma xam-xam nga ma ci. ndax fitna moom nit mën na koo yee waaye bi nga ko yee ba noppi nag da nga dem ba bëgg a fay fitna ja mu tëlati ci. moo tax nit ñi jàmm rek lañ war di wut moom lañ war di wax ndax li ñu bëgg ci àdduna bëgg ko ci àllaaxira lépp ci jàmm rek la xaj. yàlla ñu ko yàlla defal yàlla yàlla delloo si jàmm ci suñu réew. man nag nit ñi dañuy woote téléphone yónnee ay message imaam réew mi wax leen ci imaam réew mi wax leen ci. man amatuma ci lu may wax amatuma ci menn pexe. xëy na li ma ci war a sànni ci ay kàddu yu gàtt danaa ko indi ci mujj xutba bi incha allah waaye tey ji moom dama bëgg a sos sama xutba tey bi ci sunu xutba bu àjjuma ji ñu jàll. ñu ngi doon waxtaane as-sukru ala ni'amillah wala boog sukru ni'ma muy sant xéwalu yàlla. ñu ngi daanee la woon suñu kàddu ci nettali xadisu yonent yàlla muhammad boobu salawatullahi wa salaamu alayhi muy wax ne ñeent ngi nii yoo xam ne ku ko yàlla may ci àdduna may na la yiwu àdduna may la yiwu àlaxira. mooy yàlla xiir la dafa la làmmiñ woo xam ne dafa laa xiir ci nga di ko tudd. dafa la xol boo xam ne dafa laa xiir ci ngay sant ay xéewalam waaye dafa la yaram woo xam ne natt bu yàlla teg ci kaw yaram wi nga muñ ko waaye it mu xéewale la may la soxna su baax soo xam ne daf lay wettali ci sa àdduna. lu ñu daane la woon suñu kàddu mu mel ni yonent yàlla daawuda alayhi salaam moom it dafa ñaan gu mel nii suñu borom tabaaraka wa taala dafa wax suñu borom ne ko allahumma inni as'aluka arbaatan wa a'udhu bika min arbaa. mu ne yow yàlla maa ngi lay ñaan ñeenti mbir waaye maa ngi muslu ci yow it ñeenti mbir. mu ne ko amal lawaati as'aluk ñeent yi nga xam ne maa ngi la koy ñaan nga defal ma ko mu doon xéewali àdduna bi ci njëkk mooy fa lisaanan zaakir mooy nga xiir sama làmmiñ ci mu di la tudd ndax man yow tudd saw tur rek laa mën a wéttali ko mënu ma wéttali ko leneen kon nag maa ngi lay ñaan nga xiir sama làmmiñ ci ma di la tudd fu ma toll yow yàlla. waaye waxal ban shaakir maa ngi lay ñaan it nag ma mooy xol boo xam ne day sant say xéewal loo ma defal ci ay xéewal lu xéewal ga néew sama xol yëg ko ma sant la ca. ndax mbokk yi sant xéewalu yàlla ñun dañ ko jàppe lu yomb waaye yombut ndax wala tajidu aktharuhum shakirin. suñ borom nee na ñi baree bari ci nit ñi damaa far ak cant ci seen xol.
Iblis a ko doon waxanteeg suñ borom tabaraka wa taala ne ko ñu bari ci nit ñi danaa far ak cànd ci seen xol moo tax nit ñi dañuy jàmbat rek te wax naa fii ci àjjuma ji jàll ne lépp lu la yàlla teg ci àdduna lam la teg lu mu tiis tiis rek mënoon laa teg lu ko gën a metti kon lam la teg nga xam ne dawal na ci yërmaaneem door la ko teg kon sant ko te muñ lam la teg mu ñaan ko kon xol boo xam ne day sant waaye ñu wa badanan saabira yàlla nag ma may it yaram boo xam ne bépp natt boo ma teg waa mbaa tiis boo ma teg yaram wi àttan ko mën koo muñ bi ci tege mu ne ko wa zawjatan tu'inuni fi dunyaaya wa axirati maa ngi lay ñaanit yàlla nag ma may soxna soo xam ne daf may dimbale ci sama adduna di ma dimbale ci sama alaxira ndax soxna su baax day dimbale borom këram ci addunaam dimbale ko yi ci alaxiraam dana la dimbale ci sa adduna ba sa adduna yomb ndax bu la mayee jàmm rek sa adduna yomb jigéen bu mayee jàmm borom këram rek adduna borom kër ba yomb waaye dana la dimbale ci sa alaxira ndax dana tax nga mën a am féexu jaamu yàlla mbokk yi am na borom kër yoo xam ne te lu ñoo lijjanti seen adduna te lu ñoo lijjanti seen alaxira ndax soxna su wex di nekk ci biir kër ga moo leen ko teg nit yàlla musal mu ne ko nag wa amal lawaati a'uudu bika min hunn mu ne ko ñeent yi nga xam ne maa ngi lay ñaan nga musal ma ci yow yàlla bi ci njëkk mooy fa a'uudu bika mi waladin yakunu alayya sayyidan maa ngi lay ñaan yàlla nga musal ci ma am doom ba noppi doom ji wëlbati ko doon sama sang mi ngi am da ngay am doom jur ko ci farata ak sunna jàngal ko yar ko teg ko ci saraatal mustaqim mu xëy yàlla may ko wërsëg wu mu la mayutoon yow baayam nga daal di koy jël teg ko ci sa kaw bopp def ko muy sab sang nga am doom jur ko ci farata ak sunna yar ko teg ko ci saraatal mustaqima jàngal ko mu noppi am diplôme yu kawe ñëpp di ko tagg ak di ko tudd ak di ko yittewoo nga daal di koy jël teg ko ci sa kaw bopp ndax diplôme yooyu déedéet diplôme yi lu mu kawe kawe mënu laa gën a kawe yow mi ko jox moo tax mu ne ko maa ngi lay ñaan nga bañ maa may doom joo xam ne day wëlbati ko waat doon ab sang ci man bi ko ñaareel wa min imraatin tushibuni qabla waxtin mashib maa ngi lay ñaan it yàlla na boo ma nattoo ma am soxna soo xam ne dafa may bijjaaw loolu jiitu waxtu bijjaaw di jot ci man mbokk yi mbaa xam ngeen ne soxna su wex ci biir kër mën naa yóbbe borom kër ga mu teel a bijjaaw te waxtu bijjaaw du jot ndax xalaat yu bari rek mbokk yi xam ngeen ne xalaat yu bari day teel a màggatal nit daa gis nit koo xam ne dana ne ci biir këram màggat te waxtu màggatam du jot te la ko teg mooy soxna su wex mbaa boog soxna yu wex wala boog soxna yu amul jàmm ci biir kër ga mu ne ko maa ngi lay ñaan nag nga bañ maa may soxna soo xam ne day doon fitna ci man ba màggat loo ma te sama waxtu màggat du jot mbaa mu bijaaw loo ma te fekk sama waxtu bijaaw jotagul wa min maalin du ko ñetteel mu ne ko wa min maalin yakunu wa baalan alayya maa ngi lay ñaan it yàlla mu musal ci alal joo xam ne danga ma koy may ba noppi mujj doon ak tuskare ci man ëllëg yomal xeam ndax mbokk yi alal ji nga xam ne mooy mën a jariñ borom fii ci àdduna man koo jariñ ëllëg fee ñu jëm mooy alal joo xam ne yàlla daf koo dénk nit ki ba noppi defu ko ci biir xolam nga xam ne ci kaw loxoom la ko teg waaye alal joo xam ne mburum làmb ñëwee bu sàkkoo ndimbal nga gàttu bu équipe bu nawetaan ñëwee bu sàkkoo ndimbal nga gàttu bu ab musicien ñëwee bu sàkkoo ndimbal nga gàttu bu artiste comédien ñëwee bu sàkkoo ndimbal nga gàttu ndax jàpp nga ne ñooña am nañ aw tur boo leen joxee dara danañ siiwal saw tur gën a yaatu waaye boo amee sa mbokk moo xam ne moom ordonnance ko të mbaa fu mu dëkk ko të mbaa daa rafle mbaa lu mu dundee ko të bu ñëwee moom sa kër du la mën a gis ndax kooku moom jàpp nga ne boo ko joxee doo siiw ndax la nga ko jox sa diggante ak sa borom rek lay yem waaye ma ne li ngay def te amoo ci turu adduna ba noppi am ci dara ji ëllëg yomal xiyam ba ko texe mook li ngay def ci adduna am ci turu adduna ba noppi am ci tuskare ëllëg yomal xiyam ndax mën nañoo yem mënuñoo yem li ngay joxe ngir ñu di la ci tagg wiñ la ciy tagg dong nga ci am ëllëg yomal xiyam boo dajee sa borom doo fekk lenn lu mu lay fayee waaye nag sa jaam sa moromu jaam mbaa muy sa mbokk moo xam ne aajo woona mu ñëw yàgg moom rek nga wéet fajal ko aajoom sa diggante ak moom ak sa borom mbokk yi loolu day boo liggéey boo dajeek yàlla ba mu la koy fay loo ci defoon rek da ko rëcc bu keroke waaye nun nag def lu yëkkati sunu tur moo nu gënal def lu ñu yàlla di fayee
ñu ëpp ci nit ñi def lu yëkkati seeni tur moo leen gën a def leen yàlla di fay. mu ne ko bi ko ñeenteel mooy wa min jaarin law raa minni xasanatan katamaha waaye walaw raa minni sayyi'atan fashaha. maa ngi lay ñaan it nga musal ma ci dëkkandoor joo xam ne lépp lu mu xam ci man ci lu baax nëbbu ko waaye lu mu xam ci man ci safaan dem siiwal ji ko. aka bari mbokk yi ñu ngi ci réew moo xam ne réew mu yàqu la tey ji nit ñi yàquteg jikko yi yàgg na ndax bu ñu ne dëkkandoo rek bu ko jàppee ki nga bokkal dëkk ci kër gi rek mbaa ki nga bokkal dëkk ci koñ bi waaye ki nga bokkalum réew it dëkkandoo la ci yow. jamono ngi nii joo xam ne ñi ëpp ci nit ñi kenn ku ci nekk yàkkamti ngaa xam ab safaan ci sa morom dem yóbbu ko ci plateau télévision yi di ko fa waxtaan loo xam ci nit ki nëbbu ko ci lu baax nga nëbbu ko waaye loo xam ci moom ci lu bon dem ba ca pénc ma nga siiwal ko fa ba ñëpp jot ci ngir ab dara yàqoo ca luñ ci yàlla musal. mu ne ko ñeent yi daal maa ngi la koy ñaan nga musal ma ci muy am doom ji wëlbati ko doon ab sang ci man, am soxna sa bi jaaw loo ma te sama waxtu bi jaaw jotut, am alal joo xam ne danga ma koy may ba noppi boo liggéey mu doon ab tuskare ci man, waaye nga may ma it dëkkandoo boo xam ne it bu gisee ci man lu baax nëbbu ko waaye bu gisee ci man ab safaan wane ko. mu ne ko ñeent yooyu daal maa ngi ciy musal ma ci mbokk yi. sant yàlla ci ay xéewalam mooy jaamu yàlla ak nit ñu njëkk ñi, mooy jaamu yàlla ak nit ñu mujj ci, mooy jaamu yàlla ak malayka yi, mooy jaamu yàlla ak yonente yi, mooy jaamu yàlla ak waa suuf, mooy jaamu yàlla ak waa aljanna, mooy jaamu yàlla ak yonente yi. ndax Seydina Adama la yàlla njëkk a bind. wa iz qaala rabbuka lil malaikati inni xaaliqun basharan min salsaalin min xama'in masnuun fa izaa sawaytuhu wa nafaxtu fiihi min ruuxi. Seydina Adama la suñu borom njëkk a bind ba jëmm ji mat mu wal ak ruuxam ci moom. bi mu walee roogi ci Adama mu ne maj jóg lam njëkk a def mooy dafa tissooli ba mu tissooli suñu borom ne ko sant ma ndax amul benn buur bu xereñte gu toll ni bind jëmu ju mel ni yow. mu daal ne alhamdulilahi rabbil alamin. suñ borom Sayyidina Adama ko njëkk a def. yonent yàlla Nuux moo ko ñaareel. suñ borom yónni ko ci aw xeetam mu woote ba sonn xeet wa di ko mbugal suba di ko mbugal bëccëg di ko mbugal guddi ba bis mu xëy ñaan boromam ne ko rabbi laa tadar ala al ardi min al kafirina dayyaara. ñi ne ci kaw suuf ñépp alagal ma leen ndax innaka in tadarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. boo leen bàyyee ci kaw suuf sa jaam ñi ma topp nga xam ne ñooy kuréel gu néew gi ma gëm danañ leen delloo wat ci kéefër kon nag alagal ma waa suuf ñëpp. suñ borom nag ne ko an isna'il fulka bi ayunina wa wahyina. demal nga liggéey ak gaal te dem tegal ma ko ca tefes ga. Seydina Nuux jëmbatu garab di ko roose ba garab gi màgg ba ne lëñ mu door a yett garab gi def ko gaal dem teg ko ca tefes ga. ci gàttal keroog ba suñ borom ne ko yàgg ñi la gëm dem leen ca gaal ga te ngeen bàyyi baag ñi ma gëmut ma wan leen sama mbugal. ba mu yéegee ci gaal ga suñ borom dana ko fay saa sa woyta anta wa man maaka ala al fulk fa qul alhamdulillahi alladi najjana min al qawmi zalimin. bu ngeen yéegee ci gaal gi yàgg ñi la gëm na nga wax ne maa ngi lay sant yow yàlla yow mi nga xam ne yaa ma musal ci way alku yee ba bokkuma ci. ndax ñii alkukat alaguñ seen bopp yàlla leen alag waaye yéen ñii nga xam ne yéen a ngi ci njubit njub gi nekk ci yéen jox leen ko seen bopp seen borom a leen ko jox. Seydina Ibrahim bi muy taawlu am na téeméeri at moo tax keroog ba mu taawloo am ay doom ci loo xam ne miinuñu woon nit dem ba màggat ba noppi di jaboot dafa wax ne alhamdulillah alladi wahaba li ala alkibari ismaila wa isxaqa inna rabbi la samiu du'a. maa ngi lay sant yow yàlla ci may gii nga ma may doom muy ismaila ak isxaq ci jamono boo xam ne dem naa ba màggat sama ndoxum yaram ñiis na sama yàpp yaram loof kenn séentootul woon ci man ma am njaboot nga may ma njaboot ci jamono boobu. yonent yàlla daawuda ak doomam suleymaan suñ borom tànn leen def leen ay yonent ana lu ñu wax yàlla alhamdulillahi alladi faddalana ala kathirin min ibadihi almuminin
ñoo ngi lay sant yow yàlla yow mi nga xam ne yaa ñu seppee ci say jaam tànn ñu jox ñu maqaama yeeg daraja yu toll nii nga ñu jox te defaluñ la dara. kon mbokk yi gépp xéewal gum mën a doon la jaam bi war a delloo njukkal xéewal ga mooy sant yàlla sant rek sant yàlla kenn mënu koo fay waaye rek ma ne su ko delloo njukkal delloo ko njukkal nag nga xam ne naar bi moo waral xorom si xam naa damay bañ mu gudd te ma am tuuti lu ma ci bëgg a tofal kon mu mel ni dañuy teg suñu baaraam foofu incha allah ba dellusiwaat mottali ko waaye nag li ñu bëgg a daaneele suñu kàddu ab dénkaane rek lay doon doonte ne man sax day dama am pas-pas ak dogu doxin wii nga xam ne réew maa ngi koy dox nit ñi fenn fu ci nekk ñuy woote di ma interpellé imaam wax lañ ci réew mi imaam wax lañ ci réew mi waxoon naa ko fii danaa ko waxaat te yaakaar naa ne bu ma ko waxaatee it danaa ci maandu insha allah mbokk yi man taxawaay bii ma am ci askan wi taxawaay bii ma am ci diine ji yàlla ma ko jox moo ma ko nattoo du ma doon nag koo xam ne suñ borom daf lay jox ab cër ci sa biiru askan ndax xutba bii ñuy defee ci biir Kéré Mbay bu ñu noppee balay jant so nangami junni nit danañu ko diglu ci WhatsApp bi nangami junni nit danañu ko diglu ci YouTube bi nangami junni nit danañu ko diglu ci Facebook mboolem plateforme yépp xutba yi dañ ko fay dugal kon àdduna sépp koy diglu du ma amee kàddu gu toll noonu nag nekk cim réew ma di tàkk ma ne awma war a gor wax ca xam du ma ko def naka jekk dama mos di taxaw fii ci kaw minbar bi di wax ne nañu moytu fitna tey wut jàmm yaakaar naa ne yéen ñi may déglu yàgg ngeen ko dégg ci samay kàddu te mboolem ñi may déglu ci àdduna si yëpp it xam nañ ne naka jekk damaa mos di woote jàmm ci mim réew ndax xam naa ne jàmm ci lañ mën a tabaxi réew mi ci lañ mën a jaamoo suñu borom ci lañ mën a defare suñu àdduna waaye mbokk yi samay wax amul njariñ ndax ñi ma koy waxal ñi ngi koy dégg waaye déglu wuñ ko amul leen benn njariñ loola nag damay wëlbati passeport be te nekk ci leneen dama du doon nituk xamoon naa ko waaye damay doon nituk waxoon naa ko bu ma ko waxee ba noppi nag te li ma wax amul benn njariñ damay dem nekk ci leneen te bàyyee leen ak seen bopp lu waay def rek sa bopp mbokk yi ñi ñu jiite te nekk ci bopp réew mi suñ borom ma leen fi teg waaye aw nit lañ woo xam ne bëgguñ dëgg xamul tax bëgguñ dëgg man mii di imaam fu ma toll di wax ci jàmmi réew mi yemuma ca sol sama daal dem fii ba Ndakaaru ma dajale ay kilifa imaam Daam Njaay ñoom imaam Abdoulahi Lam bi jiite jamaatu Ibaadu Rahman xarakatu alfalah ki ko jiite waa ànd sàmm jikko yi ma dajeek ñoom ci grande mosquée institut islamique def ak ñoom réunion ne leen doyut ñuy taxaw ci kaw yi minbar di woote jàmm waaye ginnaaw ñun suñ kàddu yegg na foo xam ne kàddu askan wi yëggu fa damaa bëggoon ñu sol suñu dàll wër ci kilifa diine yépp waxtaan ak ñoom ñu wax ci réew mi ndax ñoom seen kàddu yegg na foo xam ne ñun suñuy kàddu yëggu fa ñu nangul ma loole ma ànd ak ñoom ñu sol suñu dàll dem nañ fi Tiwaawan dem fi Njaasaan dem fi Canaba dem fi Ndakaaru fu ne dem na fi ci Seex Muntaxa Mbàkke mii xafisahullahu wa raa yàlla na yàlla sàmm ko tawatu ko ci moom lañ mujje ci ñeenteelu fan ci koor gi dimanche alxames lañu woor ajjuma gaawu dibeer ma ànd ak ma woo leen ñoom ñu jóge Ndakaaru ñëw fekk si ma fii ma ànd ak ñoom ñu dem gisee ak Sëñ Muntaxa bañ demee la ñuy waxtaanee moom mooy li ñu waxtaanee xalif généraux yëpp ndax ba ñuy wër kilifa diine yi booba dafa fekk moom ma nga Poroxaan ñu ne foofa day xat nañ njëkk ci ñi ci des bu ñu noppee door a ñëw ci Sëñ Muntaxa kon man naka jekk sama kàddu yëpp woote jàmm la sama kàddu yëpp dox jàmm la li ma mën ci wax lépp wax naa ko li ma mën it ci dox naa ko ndax wër nañ kilifa diine yëpp waxtaan ak ñoom fii lañ mën a yem ana lan lañ ma ci faye mooy di ma tëkku ak di ma rëbb ak di ma wut barki dem boo njaay ñu ma koy nettali fii la ay kilifa toog ci seen biiru saal di waxtaan Sëñ Mor Mbay imam ñu tudd ma fa
am ci kilifa gu ne waaw moom jàppaguñ ko ñu ne jàppaguñ ko yaakaar naa jàpp man de keroog dégg naa xutbaam rek ajjuma ji wees ñu ne danañ ko jàpp de ñu ngi ciy tànkam ne dañoo agsi gut ci moom rek subhanallah sëñ Mor Mbaye imam lan la def bañ koy jàpp lan la sëñ Mor Mbaye imam def bañ koy jàpp te nag damay ñëw fii ajjuma di xutba si ñu gaare fi seen oto taxaw woo nit laaj ko sëñ Mor Mbaye imam fii lay jiite ñu ne waaw ñu la duggaat seen oto dem sama téléphone dañ koy diglu waxtu bu nekk guddi ak bëccëg mënatuma wax farata ci téléphone am na sax yeneen yoo xam ne mi ngi xew ci sama jëmm bis dana ñëw danaa ko waxtaan ak askan yépp ñu dégg ko waaye ñu xam ne jàmm ji may woote jàmm ji may dox coono bi may sonn ci réew mi lépp ñi ñu jiite ne ci sunu kanam amul lenn luñ ma ci fayee lu may di ma rëbb ak di ma wut ak di seet nan la ñuy def ba fakkastal ma ba sama làmmiñ ñu dootuma ko mën a yëkkati fii lañ toll réew mi fii la nekk mbokk yi sëñ Mor Mbaye mii li mu xam lépp wax na ko jax na tàkk li ma mën lépp def naa ko jax na tàkk yaxfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimiin